mu mel ne ñu ngi wax ay information yoo xam ne Macky Sall dafa ñëw Touba biig ci guddi sëriñ bi daat koy recevoir waaw ñëw gi de moom lu am la ñëw gi moom information yi ñu ci jot a am wóorlu nañ ne lu am la ndax bi mu ñëwee kër sëriñ Mountakha gi nga xam ne mi ngi ci Daaru Minam foofa lañ ko dalal nañ ko fa nag ak gisee na ak sëñ bi nag ñaar yooyu du benn waaye xam ngeen na gan fu mu mën a jógee rek bu ñëwee dees na ko dalal ak ku mën a doon nag ba mu ñëwee ñam fa fekk dalal nañ ko information yi may wax nag sukkandiku naa ko ci ñaari nit soxlawul may tudd seen tur comme léeg-léeg dañuy partager vocal yeeg audio yi loolu moo tax waaye daal ñaar ñooñu moo ko jëlee wóorlu naa ko tey jàpp naa ne dëgg la ndax jotoon naa information bi yàgg waaye nag faaw ma vérifier ko ba mu gën a leer su ko defee Gabo Production mii nga xam ne moom lañ bind daal di def urgent daal di def Macky Sall dafa ñëw Touba ñëw na fa actuellement ci Serigne Mountakha daal di def 5 juin may wax ne photo bii mi ngi nekkoon la 30 avril la woon passé woon na yàgg na léegi nag moom la gars yi dellu si waat daal di bindi urgent ci kaw mu mel ne kon mbir mi léegi la dafa jàmp léegi la woon daal di def 5 juin technologie dafa toll foo xam ne nit ñi tout le temps mën nañ ciy def ay kii waaye nit ñi moom lu ñu def rek des na ko mën a décortiquer photo bii ñuy wax naan démb la déedéet du démb photo bii avril la woon le 30 avril booba la woon mais nekkul ne la 5 juin la ànd ak loolu lépp nag bu fekkante ne def nañ manipulation yooyu di ko def naan sëñ bi da koo recevoir nangam ak nangam lu mën a nekk la sax nag waaye comme moom sëñ bi da koo digaloon mu bañ mu dem wuti ji ngànnaayam daal di ñëw teg ne li fi amoon duuti fi am benn journaliste tubaab daal dina jël na 45 milliards jënde ko ay ngànnaay te xamaguñ fan la denc ngànnaay yi loolu de bu ko ab journaliste bu dëkk Sénégal waxoon danañ ko tëj kon yéen journaliste yi yéen a war a gën a yeewu ci mbir mi waaw léegi ginnaaw journaliste yi génnee nañ wax revue de presse daal ne Macky Sall gisee na ak sëñ bi waaw léegi sëñ bi daa mas a gisante ak Macky Sall te amuñu benn vidéo wala benn photo ndax loolu daa mas a am ba pare ñu ne xamuñu lañ fa doon waxtaane réew mi fi mu toll nii kenn dana xumtoo jàmm ji loolu xel est-ce que xel nangu na ko est-ce que xel mën naa nangu loolu fi réew mi toll ay bakkan di rot ay alal di yàqu nit ñi di paralysé yàqal ñëpp moo tax gis nga ñi doon wax naan sama yoon nekku ci mbirum ñaari nit la tey de seen yoon a ngi ci ndax dagg nañ internet bi ñëpp a ko yëgandoo ku bëgg a yónnee xaalis boo ko yónnee itam sa waa kër mën na caa bañ a gaaw a jot koo xam ne da ngay liggéey ci internet itam sa liggéey taxaw na kon sa yoon a ngi ci te da ngeen ne woon kat mbir mi mbirum ñaari nit la suñu yoon newu ci wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa loolu la yàlla waxoon ragal leen fitna ndax fitna kat bu xësee ba ñëw du yem ci ki ko indi rek mbir mi du yem ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne al fitnatu naimatun laana allahu man axasaha fitna kat mi ngi nelaw te yàlla rëbb na képp ku ko yee fitna nag képp ku ko def doo ci mucc ndax ñoom ñii nga xam ne kat ñoo yore état bi daal di dem couper internet bi ñoom ci internet bari na ci ñoom ñoo xam ne ca la ñuy liggéey kon buñ ko daggee ñoom ñëpp a bokk musiba bi kon mbir bu naree tàkk wala fitna nar a yeewu ci am réew ña ko war a tàppal pour mu nelaw ñoom ñooy ñi jiite réew ma ñoo war a tàppal fitna ji ngir mu bañ a jóg dañ ko waroon a jàppe ne kuy nelaw fajar dem ba yeewu nelaw fajar koo tàppal mu tëddaat kon fitna ji buñ ko tàppaloon dana tëddaat na ci yenn waaye ñu lànk ne rek duñ ko tàppal faaw dañ koy bàyyi mu jóg waaw ba mu jógee nag réew mépp yëgandoo nañ jafe-jafe waaye li ma bëggoon a leeral rek mooy lii ñuy wax nii ay manipulation la ay sëñ bi ñëw Macky Sall ñëw na Touba sëñ bi recevoir na ko dara amu ci ñëw na Touba ci information yi nga xam ne jot nañ ko ci ak gëstu yi ñu ci def ñëw na Touba loolu moom lu leer la waaye nag gisante wut ak sëñ bi bay toog ak moom di waxtaan ak moom photo yu yàgg la comme ni ma ko leerale ci biir vocal yi su ko defee ñu bàyyi ko xel Macky Sall bu dee sëñ bi da koo digal mu lànk mu dem ba mbir ma tàkk ci kawam muy daw naan day ñëw Touba pour bëgg a sarxe sëñ bi dong la ndax ba ko sëñ biy digal dafa lànk léegi nag xam na ni nit ñi noonoo nañ ko nit ñi bañ nañ ko bëggatuñ ko léegi nag mu ñëw ne xaaral ma dem làqu ji Touba ku ci def saw tojaage daal Touba nga koy bëgg a reesale ji boo leen gisee Pape Diop bi mu defee yëfi cuuneem yooyu mu defoon torompe askan wi daa ñëw Touba daa di dem
maanaam ku ci def saw tojaange Madické Niang gis ngeen ko bi mu kiyee daa ñëw Touba daal ne sëñ bee ko tere politique. Macky Sall it saa yu defee aw tojaange moom itam day ñëw Touba nga xam ne daal ñoom lépp képp koo xam ne daal def na tojaangeem léegi daal Touba lay ñëw daal di mbubboo kilifa yi su ko defee nit ñi bañ gi ñu leen bañoon nag ñu tàmbali di ci boole kilifa yi te fekk seen yoon nekku ca kon xam leen ne recevoir googu ñu naan sëñ bi da ko recevoir wax jooju amul ci information yi ñu kii te yooyu lañ gëm amul te it yënuwul maanaam ndax jàpp naa ne sëñ bi bu diggalee Macky Sall mu lànk du dem ba mbir mi tàkk ci kaw mu ñëw rek mu ubbil ko bunti mu daal di yomb facilement ba pare nag di ko nëbbu ne kenn ne xamuñu lañ doon waxtaane ana journaliste yi ko wax ci télé yi journaliste yi nga xam ne ñoo joxe revue de presse ne sëñ bi gis na ko lu mu ko fa wax lan la ko wax xanaa kay ay nit buñ gisante kay waxtaan nañ xanaa buñ waxtaanee xanaa am naa ñuy photo Macky Sall kañ la daan ñëw ci sëñ bi te amul benn photo boo xam ne génn na kañ la fi daan ñëw te amul benn vidéo boo xam ne génn na kon loolu ay caaxaan la vidéo boobu nga xam ne gis nañ ko mu ànd ak ku mel ne militaire xëy na démb la waaye loolu lépp daal li ma bëggoon a leeral daal mooy lii ay manipulation la ndax kooku ñuy wax naan Gabo Production information yi ñu am ma nga France ma nga Paris di def tournée nekkul sax Sénégal kon loolu na ko ñëpp xam lii ay manipulation la ay manipulation dong la waaye na ñëpp xam ne réew mi moom fi mu toll kenn ku ne xam nga lii jàmm ji mooy lan mooy tegg injustice bi ñu teg Ousmane Sonko buñ ko teggee jàmm na ñooy gis nga dialogue yi ñuy wax ak yépp jëru ko dialogue yi moom jëru ko ay naxante dong la waaye Macky Sall lii nga xam ne def nañ ko ci réew mi daan na Ousmane Sonko viol lañ ko doon topp ak menace de mort ñu dem ba mu jàgg ñu tegg ko waaye faw daal ñu am leneen duñ jàll ci sa kaw daan ne corruption de jeunesse xanaa loolu kon xam naa ne kuñ ci ñaanati xaalis moom da ngay lànk ndax ku la gone goo ci may xaalis moom bu la yóbboo ci yoon dañ naan corruption de jeunesse la kon yéen ñi nga xam ne yéen parents yi ngeen bàyyi ci xel kon bu fekkente ne lii ay maanaam gis nga caaxaan baaxul yàlla dëgg la bëgg te famaada ba'dal haqqi ila dolaal lépp lu nekk ci gannaaw dëgg ak neen dongu la te Sëñ Tuubaa ne alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in alaaka saayixun wa saafidu loolu leeral nañ ko ba tey kon nag dëgg daal bu amee jàmm naan ñooy buñ nee Ousmane Sonko liñ ko tegoon teggi nañ ko jàmm na ñooy buñ nee liñ ko tegoon teggiwuñ ko nag réew mi nag wax dëgg yàlla ba tey fi mu nekkoon jógee bi fi xam naa kon appel yàq na ko waaye maa ngi koy far yamale foofu rek jërë ngeen jëf